yi fukki ndab ak ñaar la woon ci san te njaarim yoo xam ne Cheikh Ibra moo ko daa togg boole woon ci super bu mu daan beral ku baax ki super ba bàyyi Cheikh Targalo ko daa togg ca wana ko boppam ba li ma wax ni njaarim la ca màkk loolee fukki ndab ak ñaar yooyee li ma wax nag 1800 maanaam 1915 wala 1916 ca la ndog yu tàmbalee ci njaarim booba ku baax kee ko woolu na ko damay séntu gan Ibra Fall te bëggoon nga gàttandul ma ko te teralal ma ko Cheikh Ibra génn laaj sëñ Yaaram Mbay foo weeru toll mu wax ko mu ne ko kon de weeru koor la mooy ganam gan gi sëñ Bamba am wax ma séntu ko te teral ko mooy weeru koor ay ndogu la ma ciy togguloo ku ma ci jox la toll ne tànk nag tànk mooy daanaka 15 boo xaaj ca jamono booba ma fàggul la ci loo xam ne dootul yàq te boo faatu mu dugg laajjana fukki ndab ak ñaar yooyee Cheikh Ibra tàmbalee ko woon ca jamono booba la gënoon a neex ci ñam la ko daa toggee gannaaw bi fi Cheikh Ibra jógee Cheikh Moussa Fall togg na ko ci ñaar fukki at gannaaw si bi njaboot gi ba tey jii sëñam di Xadi Fall di xalif général de Baye Fall waaye bis bu njëkk bi rek fanweeri nag yi teg na fanweeri nag yi lim indi ci booli kenn xamul nu mu toll bu dee ci ndawalu ganaar gi booli bu nekk 50 ganaar lay def allahu akbar sëñam di Xadi waaw nga xam ne da ko yóbbu lu kenn mus a gis rek sëñam di Xadi moom kéemaanu sans borom la waaye nag Cheikh Ibra ndax mooy wane boppam mooy wane dooleem ci jëmmam ndax moom li mu gëm sëñam di Xadi mooy ku yokkul yaa wàññi moo ne ko waxoon de ndax nee na nag mbir mi yokk na comme nit ñi yokk nañ nag nañ yokk sëñam di Xadi nee na kenn tukkeetu dox kenn lekkatul lu naqari kon li ñu am nañ ko jox Cheikh Ibra Fall te Cheikh Ibra Fall nee woon na leen yàlla jox su ngeen ko joxul sëñ Bamba dana xëy te bu xëyee ko jox du ko jël dëgg la ndax wërsëg yi ñu dajale ci banque yi maam Cheikh nee na mooy wër ay sëg ne nit bu faatoo ay bokkam wër ko ay jege ñaareem la ñuy wax ca lañ lay ñaane ca bàmmeel ba képp nga moom waaye la ñuy waaj a doon Cheikh Ibra nee mat naa bàyyi xel te luñ ci def ñu yónnee la ko li ngeen am te ngeen ko rawale bala ngeen fi jóge dëgg la Cheikh Ibra Fall nag ndog yii naka jekk su ko masaan di tal ci njëriñ suñ ma doom lay nee day dàkk saxaar si Cheikh Ibra day dàkk saxaar si saxaar sépp jëm ci kawam doom ji ñuy wax laal la ñëw ne ko bàyyi moytu saxaar si ndax baaxul ci sa yaram maam Cheikh ne ko xanaa xamoon na saxaaru si ndogu sëñ Bamba day dindi ak ràgg xanaa xamoon na saxaaru si ndogu sëñ Bamba day dindi ak ñàkk xanaa xamoon na saxaaru si ndogu sëñ Bamba taw suñu fekk doomu aadama koy saafara allahu akbar waaye mais sëñ bi joxe ñam dafa yamut dara ci àddina déedéet sama am Cheikh nee na daba ndab ku bëgg a dab góor yàlla yi Cheikh Rafal nee na joxal julli ñu lekk ba suur buntu boobu rekk fa des léegi booli nu muy demee suñu doxat lu muy booli bu nekk nu muy demee mais booli bu nekk sëñ boo ci defoon gis nga boolim yi waaw boo ci defoon aw nag bu ndaw du fees waaw nee naa la booli bu ne 50 ganaar lay def waaye suñ ko indee ci Cheikh Mamadou Mountakha nag sëñ bi ab liste lañu jox mboolem doomi sëñ Touba yi bés ngoon gu jot ñu wàccee leen booli yi que sëñ Cheikh Moussa Doukha da nga fekk nii di dëgg la fa laa fekk bu ñu fi jógee nii xam nga fu ñu jëm que sëñ Sooy bu Mbàkke ci sëñ Cheikh Say xam nga fan lañ génn ñëw fii que sëñ Moustapha am sëñ Touba ak que sëñ Ibrahima Mbàkke mooy que sëñ Damaata kon pour wax la rek na la Cheikh Ibra dégg sëriñ bi waaye dégg gi yëpp nag mooy li ma la wax maam Cheikh Ibra gis nga ndogu yii bi muy laata jub si sëñam di xëy daa fàkku xaaju milliard la jox Cheikh Mamadou Mountakha boole ko oto yam daan war déglu lu baax de boole ko tonne ceeb yi ñëwoon ci kër gi 15 tonnes yoo xam ne Sërif Abdourahmane Fall Tilala la doomam ji ñuy wax sëñ Abdou Aziz Fall moo ko fa indi keroog ba mu koy indi ba sëñ bi daan bu mu wàcc oto bi na lépp dem Cheikh Mamadou Mountakha matul 30 minutes te booba sëñ maam Cheikh Khady Faye nee na ma ceeb sax desutu ci kër gi am naa lu ma leer ne koroog ba sëñam di xëy di fàkkoo joxe 500 millions yi bis boobu fanaanoo wut dépasse Ibulaay xanaa xamoo ne loola ci maamam la ko jëlee Cheikh Ibra Fall xamoon nga ne Cheikh Ibra Moustapha fanaanoo dépasse déedéet Baye Moudou Mangaraanu ko wax nee na Cheikh Ibra Moustapha fanaanoo dépasse lu mu mas a am jox na ko sëñ Touba jox nga ko addiyee gileem yu sëfi ngur du sëfi comme soldat sa yaa joxe sa doom ci sax Falilou Fall am na texe li émission de kay ñun que sëñ Abdou Khadir lañ toog dëgg la de saa bu masaan dégg sikaros Baye Fall di yaa ngi dégg gars yi di sikar waaw danaan bërit na ak ñoo am pësëf ak ñoo bëri pësëf ak ñoo bëri pësëf Cheikh Ibra ñëpp ko xam waaye tey jii ku ñëw ci weeru koor wi xool résidence Cheikh Ahmadou Bamba xool Baye Fall yi xool ni ñuy yaroon ndog yi turu yàlla yi nga xam ne Cheikh Ibra Fall moom la ma waxoon ma nga ca tàkkusaanu Touba jar na sol daal li weñ di dox ba mu xam résidence Cheikh Ahmadou Bamba bii nga dégg xaside yi jolli ci biir Cheikh Mouhamadou Mountakha di sëñ Touba toog ci jotaay ba nes suuti Baye Fall yi bàyyi ko ci sëñam di Xadi Fall jàmbaar ja di sikar wut si ci jumaa ji buntu jumaa ji yëpp tàkkusaan bi sëñ Cheikh Fall Mboor sëñ Abdou Fall Roqee sëñ Abdou Sakkoor Fall daaru xafoor ca kër sëñ Maam Saliou Fall ñëpp bàyyi koo fa ak seex yi toppoon sëñ Touba nag ñii bàyyi koo njëriñ ca sëñ Bay Sarr ñii bàyyi ko ca Cheikh Adama Guèye fu nekk nit bàyyi ko fa ñuy sekkar ñëw ci jumaa ji waaye sëñ bi dama ne waxtu wii jar na sol daal li weñ di dox ba mu xaar ko te kat Baye Moussa Ñankoolu nee na damaa xëy si ci Cheikh Ibra Fall nee na mu ne ma Moussa ma ne ko Fall munoo bi damaa demoon fa sans borom
nee na ba sës rëkk ci moom nee na gestu gis leen yéen ñii ñi may tudd di leen tudd ngeen na xewaaral ci sama wet nee na mën a sama borom ñii luñ fiy def mu ne dangaa xeeb yónni gi ngi leen yónni sëñ Bamba ñu dama ko ñëw dangaa xeeb yónni gi mooy sikkar sañuy bàyyi di sikkar di bàyyi ko ci sëñam di xëy di Fall jàmbaar di ñëw ci Cheikh Mouhamadou Mountakha dangaa xeeb sikkar sañuy sikkar di bàyyi ko ci sëñ Cheikh Fall borom Mboor di ñëw ci Cheikh Mouhamadou Mountakha dangaa xeeb sikkar sañuy sikkar di bàyyi ko ci sëñ Abdou Fall Roqee di ñëw ci Cheikh Mouhamadou Mountakha dangaa xeeb sikkar sañuy sikkar di bàyyi ko ci sëñ Fallum sëñ Abdou Sakkoor di ñëw ci Cheikh Mouhamadou Mountakha dangaa xeeb sikkar sañuy sikkar di bàyyi ko ci sëñ Assane mu sëñ Modou Mame Fall ca Daaru Xafoor di ñëw fii ci sëñ Cheikh Mouhamadou Mountakha dangaa xeeb loola ne Cheikh Fall ne mën a ko déedéet waaye sàkkal ma pexe du ma leen woon naka la pare yem ak ñoom nee na sama borom teg ma ci mbaq sànni ma foo xam ne jëfal yàlla dootu fa yóbbu góor nee na lii ko sama takku saanu Tuubaa gi yi bu lay sëñ bi ko waxul li wax leneen nag dëgg la de waxul li wax leneen de jërëjëf